mbokk internet Bataaxal TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare kon ni ñu koy defee saa su ne rek du am mbégte contentement saa su ne di jàkkaarloo di yéen ci Bataaxal TV kon ni ma leen ko waxee rek actualité la ñuy daal di topp tey nag ñu ngi ñëw seet si fii ci Thiaroye Azur ki nga xam ne mooy Jimbori moom porteur de voix la su waxee rek dafa war a wax macha allah te su waxee rek dañ koy daal di déglu moo tax actualité bi nga xam ne moo fi xew depuis barki démb muy naufrage bi nga xam ne moo am foofu ca Mbour. ñu ngi leen ñi ñaanal yàlla bu baax a baax porté disparu yi ñu ne ñu ngi leen di gis benn par benn mais ña nga xam ne ñoo ci dëddu àdduna seen gisuñu seen koor ñoom it ñu ngi leen ñi ñaanal yàlla xëpp yërmande si seen kaw bu baax a baax allez nes tous rek ñu am ak waxtaan kii di Jimbori léegi sur Bataaxal TV. maa ngi koy nuyu moom tamit bu baax di nuyu daal képp koo xam ne nii yaa ngi may bëggee daal di ma déglu waaw dëgg yàlla na la yàlla defal jàmm. amiin yow ñii ñi dañ lay déglu ndax soo waxee rek da ngay wax lu am solo lu am njëriñ ci askan bi mais Jimbori actualité lañ fi ñëwee tey ci biir loolu depuis barki dem gis nañ lu xew Sénégal ñu def deuil national mu nekk lu metti c'est des jeunes ñu daal di dem ci gaal bi pour jël yoonu Espagne yàlla dogal li mu dogal tey yow porteur de voix nga wax naa la ko sànq dama la koy waxaat soo waxee rek dañ lay daal di déglu lan nga yaakaar ni moo andi loolu. waa xam nga soxna si. depuis ñaata at a ngi nii nit yi di dem ci ndox mi léegi nit yi dem ci ndox mi su neexee état kenn du dem ci ndox mi non xam nga tey soo jëloon boo jëloon sa gaal di dugg ci géej gi di napp est-ce que bu ñu la joxul licence de pêche ñeme ngaa dugg léegi lu tax waa ji bu amul licence de pêche du ñemee dugg tamit. parce que boo duggee dañ lay gis te dañ lay jàpp dañuy nangu gaal gi kon gaal mënul tëmb ci géej gi te état yëgu ko wala ñi ko jox ñuy chargé wu géej gi yëguñu ko ñiy chargé wu géej gi ak ñi yóbbu gaa yi ak ñi leen di yóbbu nañ leen seet dil boobu ñu lijjanti ko. loolu laa nga yaakaar ni dil. non ñooñu bu leen neexul gaal du fa tege ko bu fekkee lool la kaay ma wax la lu gën a leer. léegi ndax beneen armée marine comme beneen réew xam nga day am armée de terre am armée de l'air am armée de mer léegi beneen armée de mer est-ce que gëm nga ni mun naa jaar ci géej gi ñëw dugg géeju Sénégal dugg ci réew mi bombardé ñu gëm nga ko gëmoo ko boo gëmee ni beneen armée mënut a jaar ci ndox mi ñëw bombardé ñu kon kay li nga gëm ni nit gaay bu ñuy dem ci gaal yi ñoom ñu ngi leen di gis nañ bàyyi li ñuy def ni ñu def ba dajji taabalu marché yeeg ñëpp ba kenn toggatul ci mbedd mi di jaay buñ ko defee ci géej gi kenn dootul dem xam nga bëgg a dem mun nga bëgg a dem mais fooy demee buñ la ko mayut doo dem mais Sénégal jàllukaay yi géej yi frontières yi dafa mel ni marché bu laal li rek. gis nga am réew bu ñu ko bëggee yore jiital ci ger. maanaam corruption. waaw ger moomu réew pour ngeen defar ko day jafe te ci ger googu ñu leen di ger mun ngeen cee dee ba jeex. imagineel ku ger nit mu bàyyi la ne la demal Espagne nga dem ñaata bakkan wadd ndax ger gi jar na ko wax rek ba pare bi ñu déggee histoire borom gaal yi est-ce que tamit bu ñu fajoon seen aajo gaal yi du fi am parce que tey ñoom dañ naan la licence de pêche dafa seer ba pare bu ñu demee napp ba pare dañuy fekk mareyeur bi nelaw ba midi sañoo jaay jën yi léeg-léeg mareyeur bi ak borom gaal gi ñooy déggoo jaay jën yi ba pare ñi ñu àndal géej déclaré leen prix bu ndaw ñooñu duñ ci am dara ñooñu ñooy wut gaal yóbbu nit ñi boo fajoon seen aajo mu leen bu ñu xëyee napp seen jën yi am fuñ ko jaayee yaa ngi dégg est-ce que dinañ dem géej ku ko xam mooy yóbbu nit mais ku ko xamul du yóbbu kenn. mais loolu nag solution la Jimbori ñoom it tey ñu yore Sénégal defa ko ba mu baax rek di laaj jeunes yi ay 300000 ay 400000 ay 500000 ñu yóbbul te amul benn garantie. waaw mais xam nga tamit ma wax la benn affaire taal bu tëyee tàkk nu ne lañ koy taale parce que tey jii yow mii soo sañoon xam nga fi ma dëkk sori na ni ngeen def yéen ñaar ba ñëw si man te ngeen ni jigéen kese kii caméra wu mën la yow ami naka la tuddati
Amina caméra woman la yow tamit ngay présentatrice léegi est-ce que bu jaaroon yoon du nekkul da ngeen war a toog seen plateau ngeen woo ma téléphone ma ñëw mais tey ñàkk a tegu gi mu ñàkk a tegu ak ñàkk xaalis bi wala dara wala benn jimboori booy woo mu ñëw ba pare doo ko jox essence moo waral yow nga sacrifié wu pour ñëw léegi nag sa bopp nga koy xoolee ba pare jox ko borom gaal yi ñoom tamit ñàkk lu ñu def ñàkk moyen xale yi tamit ñàkk lu ñu liggéey te bëgg a tekki te gis sa morom di tekki loolu moo leen yóbbu réew waaye dama ni xoola léegi ma joxaat la beneen tegtal bu gën a leer ban gisatoo kuy jàng métier da nga ko gisati xale yi war a jàng métier lan la ñuy def léegi. ñu ngi ci TikTok bi nekk ay influenceur dawal Jakarta. wala dawal Jakarta. léegi nag xoola ñàkk li ñu def moo waral lii di am wax dëgg yàlla parce que tamit problème bi mooy ñi ci njëkk a dem est-ce que xam nga ñooy yóbbu ñi demagul. waaw parce que ñi njëkk a dem ñoo lay woo naan la falaa jaar. dégg naa dëgg. ñi njëkk a dem ñoo yóbbu ñi demagul nii parce que chaque jour ñu woo la ne la falaa jaar ba pare chaque jour ñu nit bu ci xam nga tey booy yi nag xam nga lan mooy tax ñuy gën a dee yàlla bu yàlla def nit ki jaar si ndox dem tabax kër takk jabar indi oto bu rafet gars yi dañuy gën a dem. man mii am na ku ma ko mos a wax naan ma ndox meeg yooyu wan ma naan ma maa ngi nii yegg ma ne ko yii ngay wax yëpp géej gee la ko sant bëgg maa wan ñëwuma yaa ngi dégg waaw parce que mu ngi ne ma wan ma fi mu nekk naan ma àgg naa jàmbaar gis nga dëkk ba dafa metti dafa lii dafa laa xam nga affaire yooyu ma ne ko yow li ngay wax nii géej gee ko wax. kon des fois influence bi nga xam ne mooy jóge ci kaw day ñëw ba ci jeunes yi. loolu tamit day tax ñoom ñu gën a am espoir pour naan suñu jaaree ci géej bi day dee mais est-ce que loolu c'est normal en tant que jeune parce que bii dafa metti presque plus de 100 personnes génn àddina ñu porté leen disparu c'est des jeunes de 16 ans 17 ans man am na famille bu ma ci waxtaan mu ne moom sëtam yi 16 ans 17 ans 18 ans même pas 20 ans tey jeunes yi bu ñuy dugg ci gaal gi di dem ndax Sénégal ëllëg dinañ am ñi nga xam ne ñooñu ko war a mën a yoreel suba. moom bi booy di dem yëg na ko yëgu ko. waaw déggoo ma léegi nag heure yëguma ko moo nekk ni te waxal néew dafa yomb yëg nañ ko ñu ci bëri seen yaay yeeg seen papa yi ñooy teggi natt jox leen ñu dugg mu naan yëguma ko waaye doo toog yëg nañ ko fii ku fi jóge sa parent yëg na ko déggoo ma ku fi jóge rek sa parent yëg na ko koo gis mu jóge fi parent am yëg na ko yaa ngi dégg mais léegi yow da ngaa wax benn affaire bu dangereux léegi nii nga ne non bii dafa metti ndax lu mat 100 jeunes ñoo génn àddina yéen xanaa yéen luñ bees rek moo metti ba bu dee mettit rek bato la Joola lu ko gën a metti amut bàyyi leen li ngeen di def en 100 jeunes bato la Joola mu doon problème sécurité mooy tax sénégalais yi ragal bato la Joola ba mu tëmbee keroog. si ngeen di daw géej gi mais yéen tey ngeen gën a ñeme géej gi. du man de man mosul nekk sama. non yow waxuma la man yow mii sax gëmuma la fu mu toll nii est-ce que fayoo ci gaal yi bëgg a dem yaa ngi dégg waaw non xanaa am loo xam nga tamit ma wax la dara en tout cas réew bu fekkee dafa am nu muy fonctionner réew moomu bu demee ba day nekk dund gu dee gën fii am na dund gu dee gën. parce que am réew bu demee ba yow ay nit ñu ne ci kaw rek ñoom ñooy ne ci kaw du dëgg boo nekkul ci nguur tekki woo dara yow réew mi yëpp wax ma ku tekki dara ku nekkul ci nguur wax ma ko amul solution bi nag lii la mooy li dalee ci Bassirou Diomaye Faye ba si Ousmane Sonko ñu wàññi seen solde yi def ko ay 1 million lu xam ne dinañ ci mën a dund jëriñu ci mais ay solde 10 millions solde 15 millions cim réew yaakaaruma ni ñooñu leneen dina am luy siit ba wàcc si su ñun ñii réew mi courant seer na ndox seer na ba pare da ngay yor sa ngandam doole doo ut foo ko daane ba pare yéen a ngi ubbi seen bët di xool
mbër yii du am na si mbër yoo xam ne danoo ngand ak mbër du benn ngande ak mbër du benn ñaata mbër ngeen yor ñaata dawalkatu jakarta ngeen yor ñaata ambulant yuy dogaale nit ñi ci tali bi ngeen yor ngeen ciy teg bët xam ne fii amul liggéey ba pare ngeen naan jeunes yi nii naa te booy jeunes yi am na si ñoo xam ne jakarta yi moomuñu ko dem ñag yi ay ñag ñoo moom jakarta yi ñoo koy jënd jox ko suñu booy yi nekk ci tali bi booy xam nga lu tax mënatu ñoo jàng métier ku ci jàng métier doo dundal sa ndey nga bëgg a dundal sa ndey moo tax nga jël jakarta teg ko ci tali bi mais bu dul loolu doyewoo jakarta dara bu njëkk ba daanañ jàppalante tuuti pour ngay jàppale sa yaay am patience may la nga jàng métier mais léegi sa yaay patience bu mu lay may pour nga jàng métier amu fa danaan la demal jakarta wala ambulant. lan moo waral loolu. non système bu réew mi di doxee la. kon système bi baax. non réew député rek milliardaire la député yi lu ñuy fayeeku si xaalis xam nga ko waxal si député yoo xam ne dañuy yenn député yi nga xam ne dañuy ñëw di fen rek ñooñu 500000 doy na si 300000. déggaloo ma député yu bëri du ñu député parce que da ngay ñëw askan fal la nga dem ba yegg nekkal fa sa bopp ñu war la jox 1 million député bu dee laal 1 million 1 million 500 man kay lu ma jaaxal mooy ma naka la tuddati ministre ñaata lay laal président ñaata lay laal nga dem ba ci kaw ak ñi ëmb état yëpp état bi ba pare kon. état dafa yoru benn weccat bu mu ñu jox sax ñun pour ñu coqam yoru ko suñu bëggee réew mi dox ni Thomas Sankara defoon la ñuy def Thomas Sankara dafa ñëw gouvernement ba mu jël ay R4 temps boobu jamonoy R4 oto bu gën a yomb la lay jox ministre yi wàññi soldu yi ba mu ndaw jeex na xaalis bi daal di am kees gi am xaalis. mais xool ñi fi nekk seen lex yi noddantiku nañ ñu ngi si jàmm. dégg naa gouvernement bu bees dañoo wàññi solde ministre yi. dañoo wàññi solde ministre yi. wàññeeguñ déggoo ko. bul indi loolu fii wàññeegoo ko ñun ñii si ñu xeex si la man mii booy seet ñoom laa gën a jege. mais dëgg bu ma fekk ma wax réew mi jëmagul ci dimbale ndaw ñi fii ay paa yu xobidaas ngay gis ñu jàpp benn place. xoolal fi ñuy liggéeyee noonu dañuy dee bëgg a def foofu xabru duñ fa jóge booy yi duñ liggéey booy yi bu yaboo ñu dugg ci gaal yi dem oui duñ liggéey. mais est-ce que tamit la nga xam ne dañ ko est-ce que tamit le temps que la fait que ñuy dem Europe di fa liggéey leen liggéey yi est-ce que tey suñ ko defoon suñu réew mi duñu jéem a am dara. waaw léegi buñ ko defee si réew mi dinañ am dara léegi ñoom bu ñu toogoon fii lan la ñuy liggéey. gis nañ fi ay jeunes yoo xam ne dañuy jël teg seen table di jaay ay café Touba di defar ak leneen ak leneen. bul ma waxu table yi moom damm nañ lépp buñ toogee lan la ñuy liggéey wax ma ko. yaa ngi nii xam nga lu tax nga naa ma noo gis nañ fi yenn kii parce que mënoo citer ñenn ne ma xoola dama bëgg ngir yàlla ak yoneem nga toog fii léegi am ñoo ma tuddal ne ma ay jeunes lañ métier nangam ay jeunes lañ ñu ngi ciy am dara jeunes yi nañ fa dem wax ma ko amoo ko ku ko xam tamit si commentaire yi na ma ko wax. boo yee doon sa doom ne ko demal liggéey lan nga koy wax mu liggéey loolu laa la laaj amul looy liggéey laa wax fii politique dong moo fi dox ak sëriñ tariyaax ak jaayum xeexal. là moom on n'en disconvient pas parce que ak nu mu munti mel rek dëkk bi metti na ñun muy yow muy man muy keneen ak keneen yëg nañ ko te su demee ba ci kanam tey jeunes yi dëgg la dootu amatuñu benn patience en ce moment précis parce que dëkk bi parce que déjà ñu ngi ne ñoom espoir ba nga xamoon amoon nañ ko pour le changement gisaguñ ko bokk pour le moment. xam nga bu njëkk ba. amoon na fi ministre yoo xam ni temps yooyu ministre yi njëkk ya lu mu gàtt da daan am ministre boo xam ne day diplômé ba pare am métier wax laa lay wax de bu njëkk ba laa wax. da nga daan boole jàng ak sa papa yóbbuwaat la métier bu njëkkoon léegi ministre yi fi nekk ak ñi fi nekk ak président bi ak yëpp luy seen métier boo demee bay indi gouvernement boo xam ne kenn amu ci métier ñoom tamit ni booy yi la ñuy meli rek booy yi tamit ni ñoom la ñuy meli rek duñ am métier réew boo bëggee xanaa am loo réew gouverner xam nga lan mooy gouverner xam nga ko mooy nga sécuriser réew booy sécuriser réew lan ngay sécuriser
jeunesse bi booy sécurité jeunesse ban sécurité nga leen di jox voilà boo leen defaloon formation ñoom formation bi booy bi ñëw di ko def nga fexe ba nga xam ne buy ñibbi këram am lu mu yóbbu da koy def si mais formation boo xam ne doo ko def dara doo gis booy bi te ñoom defuñu ko sécuriser wuñ tous ku ko ci wax da koy fenn comprend ngi li mu la wax réew mi ni muy daan doxee noonu la continuer di doxee ba léegi. nga gis ne tey amagul benn changement. non man gisuma tous dama lay wax dëgg rek xam man moom duma fenal kenn yaa ngi dégg Sonko man ci nguur gi def naa ci lu ma mën ñu si dàqoon xeex si laa bokk waxuma pour cër waxuma pour daara mais bu fe dafa am taxawaay boo xam ne buñ ko taxawee dina baax de mais am na taxawaay boo xam ne buñ ko taxawee du baax te réew mi pour nga ñëw ñoom Sonko ñoom Diomaye pour ñu ñëw def changement day am mag ñoo xam ne dañuy jàpp loxo Sonko wañ ko am na mag yoo xam ne dañuy jàpp loxo Diomaye wañ ko ba ci digg ginnaaw gi non su doon man la laa wax fatt géej gi ba booy yi du ñu am fuñ dugg moo gën di jaaley néew. mooy solution bi daal. dégguloo ma gis nga réew mi pour man neex na defar mais dafa réew mi est-ce que xam nga sëriñ bi liggéeyu réew mi doon ko liggéeyal président yi fi nekk ba mu ko liggéeyee ba pare est-ce que xam nga fal la ko suul pale la ko suul lu ambition boo mën a am boo nee salaamaaleykum pale sa xalaat naaw na wan nag day taxawaal dong ngay def déggoo ma de non xam-xam laa lay wax non gis nga man bopp laa lay wax waxuma pour dara de mais waxu nit laa lay wax parce que yëg naa ni man nit laa nii waxu nit laa lay wax mais xoolal pourquoi ku fi ne daf ñuy digg xoolal Macky Sall keroog bi muy dem pale ñaata nit a ko gunge di jooy ñuy topp ci oto bi ñaari tali ba pale ba Macky nee saax pale la ñu fàtte mais yow dama la yónni si Bassirou Diomaye ba xam mi ngi xamaat na suñ tur wala xamatu ko laajal ma ko en tout cas ñun daal ku ñu am ñi dàq liggéey ci pale ba lañ ko def waa ji bu nuyoo xalaatam jeex na pale moom képp ku fa dugg sa xalaat jeex na. xëy jumboori. man bu nekkoon président moom damay defar beneen pale bu dul bii mais fii pale bii ku am xel musu faa nekk di fanaan de ku fa fanaan sa xel la ñuy effacé. billaay Macky Sall xool nga yaakaar bi ñu amoon si moom naka mu fa dugg xalaatam yëpp naaw xalaatu Marème Faye naawaale ba pare conseiller sax buñ jël conseiller bu nuyoo pale xalaatam naaw. oui man kay dama laa wax ni yow kay jàng li ma la wax làkk la xel a koy firi yaa ngi dégg mais ñun ku dem foofu rek day cuubu doo ko xàmmeeti sax. billaay wallaay man daal affaire daal jaaxal na ma daal man daal wax dëgg yàlla réew mii nii non réew mi comme quartier quoi président yi tamit dañuy mel ni chef de quartier. comprendre nga ni mu la waaw boo waree yor réew mel ni chef de quartier rek chef de quartier kay moom dugg ci koñ bi di lakk-lakk la mais lii réew la lii. fan yi ba ñu dañuy gisee affaire yi parce que ñun ci réseaux sociaux yi lañ nekk dañuy topp commentaire yi dañuy topp actualité mais ba affaire yi amee dañu doon wax waaw Ousmane Sonko demul jaare ji Diomaye demul jaare ba ñu génnee ay vidéo bi ba mu demee Mbour Tefes jëye ba fa amoon année boobu kon da ngay gis ne waat kon yow li ngay wax nii dafa xaw a doy waar maanaam dafa xaw a doy waat ci fànn maanaam président mu warul jaale ji te su demulee sénégalais ŋàññi ko. non waxuma warul jaale ji de man bu doon man la balaa maa jaale damay fexe ba samay doom duñ dee xoola tey sa doom bi nekk sa kër lan moo tax sa doom di mucc da nga koy wattul paaka yi wattul ko jaas yi wattu ko gaz bi. te terewul mi ngi naan ndox mu tàng noonu la président di wattulee doomi réewam loolu laa la wax wattu day fa war a wattu bala moo jaale gis nga ni muy yeewoo këram moom di bañ benn doomam lakk ci gaz
wala benn doomam pëtëx ci piscine wala nangam ak wax musiba ak yooyu noonu la war a jàppee réew mi yëpp réew mi da nga war a xool fépp réew mi defar ko yomb na parce que nit ñi fi nekk nii dañoo neex a defaral de est-ce que xam nga loolu oui non réew mu neex a defar la danoo xaar ba mujj gi amatuñu lu ñu xaar gisoo ataay jëpp gars yi naan nañ ko réseaux sociaux bi yéen boo leen fi jógoon du baax yéenay dindi stress da nga siy sëgg ba ngoon doo yëg ni amoo liggéey sax seetaan ay ñoom maam Ndiaye ñuy péré di dof loolu la quoi dindi stress. Aïcha Djimbory émission bi daanaka jeex na mais tey ci information yi nga xam ne am nañ ko démb ci double meurtre ba nga xam ne moo fi amoon semaine yee passé ñu ngi ne jàpp nañu 7e suspect bi loolu lan moo ci sa xalaat rek ñu daal di tëj émission. non man lu may wax ci affaire Aziz Dabala mooy Aziz yal na yàlla niit ñi nga xam ni ñoo ko def lii ñu ko def parce que xam nga boo mësaana daw sa kër ngay rawee moom nag këram la dugg ñu fekk ko fa ray ko ba pare Aziz Dabala moo dee est-ce que xam nga loolu Aziz Dabala ak Waly ñoom ñoo dee kenn deewut déggoo ma de te Aziz Dabala bi muy dund ñan la amaloon link ñi mu amaloon link moom ñooñu ñu mën néew lañ ñooñu mën nañ ku dee torop mën a di kuy dund. fekkil ma loolu. non c'est-à-dire Sénégal am na ñoo xam ni néew rek la ñu mën dara liñ mën ci néew mënuñu ko ci kuy dund parce que ginnaaw jaabante bi mel ni xorondom yaa ngi dégg waaw ay naan déggoon naa mébét sax ma indaaleel leen lii xam naa Aziz moom amul woon mébét Aziz fecc mi pour man est-ce que Aziz amoon na ci xaalis parce que bu demee ba bokk natt ku bokk natt yoroo compte banque mais est-ce que ñi mu doon feccal tamit ñu ngi ko doon fay ñu ko dara tey ñu bëgg ñoo rey yaa ngi dégg ku ci nekk di laafar yi yaa ngi dégg est-ce que ñoom ñu ngi doon fay Aziz Dabala parce que mu ñëw feccal la nga yëkkati benn 3 millions dóor ko ba pare benn affaire am na ni nga xam ne nii ñoom ñoo amoon ak Aziz Dabala link bi ñu ñëwee kër Aziz Dabala ba gis situation kër gi ñoom sax xanaa war na noo am lu nu yeddee seen bopp ñoom parce que Aziz ndekete kër gi moo ko taxoon di daw gauche droite non Aziz laa lay wax nii dama ne am mébét tey nit ki boo mënuloo ñëw ba këram nga gis situation këram ni mu mel yaa ngi dégg waa këram nag ñu gëm yàlla lañ ñu dégg ñu si bëri war na noo rus ñi ko rey aussi bu fekkee mës nañoo dem kër Aziz Dabala ñu réew lañ xam nga mun nga nekk criminel ba pare nga réew criminel bu réew parce que léeg-léeg mu ngi mel ni nga lekk yàpp ba suur jël yàpp bi sotti si suuf mooy ngay rey ko xam ne dafa am lu mu porté loolu lañ def mais en tout cas ñi mu doon link yaa ngi dégg en tout cas ñooñu ñu mën néew lañ mën a di kuy dund parce que baagante bi ma gis ba pare Aziz sax am na clip yoo xam ni xaw ma ni woon Aziz fecc na ko ndekete fecc na ko ku ci nekk yaa ngi génne li nga ànd ak moom ñoom xanaa yéen waa YouTube sax bu ñu dajalee mën na noo jëndal yaay Aziz Dabala kër parce que actuellement nii mooy doxal YouTube ah Aziz Dabala mooy doxal YouTube de bindalee nañ ko nun ne waxee ko nu ne kenn ku nekk yor sa dëgg bopp nag di saañ ay pam mbaay ak kii naka Californie ak ŋaam yi wow yaag Adama mii nduroog kut yaa ngi dégg nga xam ne boo ko wéefee mu waxal la xam nga après fenkat yi ne fii yaa ngi dégg ah kàcc rek dara non. Djimbory looy tàggatoo. non maa ngi leen nuyu bu baax di leen gërëm yéen tamit di leen ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla bu ñu leen ray yéen ah de wax amin comme dañuy raye yàlla boo leen dugg ci ndox mi waaw comme léegi malaaka mawti jaaratu fi day yónni gaal yi
gaal yi lay yónni ak ñiy rendente daa sonn gaal yi lay yónni. Jimbori man.